maa ngi leen di nuyu ci seeni Wolofal News ci Senegambia TV ñu daal di ci door a xuus xibaar yi tey ci li mu jëm war naa doon ci ñetti mbir ñu ci ànd ak Oustaz Iran ngir mën a xam atem ci koor ba ca njëkk jigéen ji toog bu weeru koor ngir bëgg a ñam ci nam baxam saf na xorom am saf ko ndax lii dafay yàq kooram ñaareel ba walkat bi ak mooñkat bi ak pentiirkat bi lu leen dugg ci seen liggéey ci ab poussière ndax loolee dañ cay ndogu ñetteel ba koor ba noppi jëm géej ngir sangu ndax yàq na koor seen bindu tey ci lii la jëm ñu xam ba xam yàq na koor. Oustaz sama laaj bu njëkk mooy jigéen ji togg ci weeru koor ngir bëgg a ñam ba xam li muy togg saf na xorom wala safu ko wala muy tàngal kafe ngir bëgg a ñam ba xam am na suukar wala déet kookee lan mooy àtteem. waaw jigéen ji togg Chérif sañ naa ñam yàbbi soo ñamee wan sa koor yàqu na bu dee yow mi defar café la même chose su dee góor gi defar café nag dañ ne ko bu mu ñam na bàyyi buñ ne dog jot na mu ñam bu saful mu dolli suukar togg ak café du benn xam nga togg moom boo bàyyee boo yekkee pare xool nekk saful xorom mënoo ko toggaat wala boo dabaatalee xorom du neex waaye café moom yow ma daani bul def ba pare suukar di ñam bul ñam léegi dog jot bu dog jotee ñamal su saful nga doon. jërëjëf loolu leer na. sama ñaareelu laaj mooy jigéen ñi nga xam ni dañuy mooñ wala ñi nga xam ni it ay walkat lañ poussière bi nga xam ni mooy jóge ci li ñuy def di dugg ci ñoom ndax loolee dafay yàq seen koor wala ak ñi nga xam ni xëy na peut-être liggéeyuñ ci waaye dañoo ñëw toog foofee ñooñee lan mooy seen àtte. ki yor machine wal di liggéey sunguf si koy dugg baal nañ ko. jigéen ji mooñ sunguf si koy dugg baal nañ ko peinture kat bi nga xam ne dafa yor ay chantier de peintre diluant bi koy dugg baal nañ ko ki fa peinture sëriñ bi nga xam liggéeyu fa dara dem toog fa di waxtaan ba diluant bi dugg ko kooram day yàq. jërëjëf Oustaz loolu leer na waaye sama laaj bu mujj mooy ñi nga xam ni dañuy woor ba noppi jëm géej ngir di sangu ji ñooñee it lan mooy seen àtte. bi ci des ñu moytu dem géej. parce que soo sangoo di nuur ci ndox mi su duggee sa bakken bu jàllee sa koor day yàqu su duggee sa nopp bu jàllee sa koor day yàqu bu jaaree ci gémmiñ gi moom waxaale woon. jërëjëf Oustaz ñu di la sant di la gërëm lan ngay tàggoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dañuy ñëw ci naafila gi ak ay njariñam ñu déglu ko te ku ko jot te saare ko ñu àndandoo dem xool ko. di juróom ñaareel ga ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne faatiya ak kaafiroona ak lixlaasi lu ci ne juróom ñaari yoon laaya ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxe junni diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ca bindal tuyaa bay tol ni li mu bési àdduna yépp xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njëndi lu rëy ca àjjanam. jërë ngeen jëf Wolofal News la woon ci Senegambia TV baneen bis ak yeneen xibaar ci Be Online TV.